gis nañ liggéey bi ngeen di abattre ci jamono ji nga xam ne dafa toll mbeek xew-xew muy feebaru coronavirus mu lëmbee àdduna lëmbee Sénégal gis nañ taxawaayu jolof-jolof yëpp te élan de solidarité bi nga xamante ni moom lañ gis jolof-jolof yi def ko motivé ñu bokk na ci lu ñu motivé ñun ñu ñëw andi suñu participation parce que ñun dañoo am benn association dénommée Keppaar gi Xéewal association bi nga xam ne dafa regrouper des amis d'enfance à travers un groupe dénommé Keppaar gi Xéewal ñu ngi ko créé ci mois d'août bii passé mois d'août 2019 donc bi ñu gisee situation bi ni mu demee ñu ne tey jii war nañ cee mën a waxtaan sóob suñu loxo ci xeex bi comme ni ñu ko waxee sot moom dombat sax ca la bokk donc ci loolu ñu ànd ak suñu président Modou Sow ànd ak vice président Thiaw Tall man mii di wax ak yéen porte-parole du jour maay secrétaire général Keppaar gi Xéewal waaw donc les membres du bureau les membres de Keppaar gi Xéewal Assane Sy Koso Mbacke Fleur Ablaye Thioy ak Daouda Ndiaye ñoom ñëpp ay membres lañ suñu association bi ça regroupe 30 personnes ñu boole woon suñu doole tey mu néew mu bari ñu ñëw bokk ko ci xeex bi dañu woon sax dañuy jënd ay matériel mais ñu ne leen woon jënd matériel wala nga def ko xaalis yëpp benn la essentiel yéen a xam seen i bëgg-bëgg seen i soxla ñu ne woon nañ fi débloqué benn montant wu 50 000 ñëw teg ko ci seen loxo pour war na suñu participation ci xeex en tout cas ñu ngi seen ginnaaw rafetlu leen seen liggéey bu baax te ñu ngi leen di encouragé te lii nii ñu sóob c'est le moment encore gars yi gën a taxaw yokk taxawaay bi parce que ñu ngi sentir benn moment de relâchement ñu ngi koy sentir buñ ko waxee buñ ko waxul tamit ñu ngi koy sentir xëy na nag li xeex bi yàgg moo tax mais ñu ngi commencé sentir bàyyindiku nit ñi ñu ngi woo nit ñi encore une fois de plus ñu gën a yokk taxawaay yi parce que xeex bi jógee gu fi déjà am nañu benn cas ci suñu région muy région de Louga ñu ngi gën a woo population Linguère yëpp ñu yokk matuwaay yi te ku ci nekk mu def gendarme boppam fépp fu mu gis ay mobilisation wala mu nag sudul noonu da nga xam ne dañ koy tere moom na tax def yëfi boppam waaw la mairie elle est là la préfecture est là la gendarmerie est là te ñoom ñëpp dañ fi nekk pour suñu kaaraange donc ci loolu la ñu basé woon tey jii ñu ne nañ ñëw waxtaan ci ak yow en tout cas ñu ngi leen di encourager di leen féliciter merci beaucoup. merci. nuyu ci turu maire ak conseil municipal bi yëpp di leen jotali remerciement aux population bi tax ngeen def seen jëf ju rafet ji di rafetlu dugal loxo bi ngeen dugal seen loxo ci élan de solidarité bi jóg fii judd ci sunu gox ñu rafetlu ko sant ñëpp ñoo xam ne ñi indi nañ fii ci mairie bi seen ndimbal lu jëm ci population bi jaarale ko ci suñu loxo di leen rassurer que incha allah li ngeen ci bëgg mu dem ci population yi danañ fexe ba loolu ñu jëfe ko mu dem ci population yi ko moom di leen ñaanal li ngeen mën ren bu déwénee ngeen mën lu ko ëpp di ñaan aussi seen association bi yàlla musal leen seytaane comme ni ngeen ko waxee ay xarit yoo xam ni ñoo dajaloo bu ñuy ndaw continuer ba màgg def seen association di continuer di waxtaan di weccante xalaat di dugal seen loxo aussi ci askan wi muy lu rafetlu mu nekk loo xam ne lii aussi exemple la bu ñu war a topp ci yeneen quartier yi di leen ñaaxit ci sensibilisation bi ndax mbir mi dëgg la am na ci yoo xam ne yii il faut que ñu àgg ci population yi mën a waxtaan ak ñoom pour ñu gën a fexe ba li nga xam ne lii moom la waa docteur santaane ñu takku ci waaye bañ a yem ci yooyu am na yeneen mesures yoo xam ne état bi aussi jël na ko pour fexe ba en tout cas xeex feebar bi yooyu mesures it ñu fexe ba mu law ci askan wi ngeen jàppale ñu ci wàllu sensibilisation di rafetlu bu baax seen geste bi di leen sant di leen gërëm di leen yóbbante nuyoo maire ci seen association di wax ne buñ fi jógee danañ ko transmettre seen contribution wax li ngeen indi xam naa ne moom itam ni ñu ko rafetloo moom la koy rafetloo di leen sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal wasalaam